sante nañu tabaaraku wa ta'ala ki nga xamne mo yeyo ñu santu ko alhamdulillah ñu ngi sukkandeku ci mom diko ñaan mu jubal ñu di laqku ci mom suñu ayub bakkan suñuy jëf yu ñaaw ak suñuy gattañlu di gëm ne ku tabaarak wa ta'ala jubal kenn manatu ko jaddulo yal nañu jubal waye kep ku mu bayyi ci mandom be mu jadd kenn manu ko delo si yal nañu ko yalla musal ñu koy sédel ne moyeyo ñu jaamu ko wekku ci mom yaakar ko baye ko suñuy mbir weteena ciobarem ak namelam fum ko namme ak ci kim ko nam ñu koy sédel ne ki mu tan yebal ko ci ñun sunnam day doy nañu ñu ngi teŋku ci sunnam di def ay ndigalam di baye ay trem mu yonentou bi sallallahu alayhi wa sallam mbok julit yi nañu yegne borom bi tabaarak wa ta'ala def ñu digal nañuy tak soxna borom bi subhanahu wa ta'ala da digal goor yi nañuy tak soxna ngir fegu ak am ay dom fegu ak am ay dom am njobot buy jaamu tabaarak wa ta'ala ndaxte li nga xamne moy tok baña sey nek célibataire de yiixal am dom de yiixal am dom te day gazé société ku yiixa tak rek da nga yiixa am njobot wala njobot bagay am du bari waye société bagay dekk itam ay problème ño ci ay né borom bi subhanahu wa ta'ala digal nañu ko ñaax nañu ci garantie nañu buñ ci duggé mu neñu fexeleen ñepp sey al ayyim moy ku nekkul ci neegu sey mo xam goor la mo xam jigen la gannaaw ñu bari la mu ne ayama fexeleen yeen ñepp célibataire yi sangewu amuk njobot way na ngeen tan ñu bax ña ci seen xali yu goor yi ak yu jigen ñi bu fekke nak amuñ luñ ca def mune man yalla dina len jox lañ ca def ko lolou moy garantie bi yakunu fuqara yughnihimullah min fadli yalla mune budé amuñu nañu am pasteuf rek duggu ca man sama kom gi ma jël ci jox len kon mbok mi wolul yalla wolu sa bop daldi duggu ci ndigalu yalla borom bi wax wax ju yaatu mune fexeleen am soxna yi ngeen beug fexeleen tak ay soxna ñi ngeen beug ñaar ñatt ñent ñaar ñatt ñent waxul ben parce que lutax waxul ben célibataire non la juddo mom da juddu kenn cundu andula kenn legui nak bamou deme be tak soxna ñaaxate ak yalla nak mune ñaarelal ñettelal ñentelal borom bi subhanahu wa ta'ala mune so deme nak be tit wolu wo sa bop bo tité wolu wo sa bop wala bo tumalé sa bop allah ta'dilu ngane man buma oppé ben munuma mandu kon yalla mune la fawahida kon yaw yemal ci sa ben lolou moy sa jaamu yalla ben bobu bu disé sax awma malakat aymanukum wala ngay jeli kenen kon té nga set ci jaam yi nga yoré rek nga sey ci kenn mais koku moy ki nga xamné mom japp na né manul mandu té xam ngeen né ñaka mandu mom fit
na la musiba la yalla mune lima la wax nak zalika adna alla taud lima la wax mo gën ngay jeng takal ñaarelal ñettelal ñentelal mo gën jeng de lolo gën jeng da ngay ragal ne da ngay togn yemal ci ben mo gën jeng kon borom subhanahu wa ta'ala da bëgg ñu jaar ci al khatul mustaqim yonnatu bi sallallahu alayhi wasallam momitam mu ñaaxate ca mu ne yeen ndaw yi kep ku meuna sey rek na tak ndaxte lolu moy moy teyé sa bët ak sa pey ndaw bu andak katanam mu ne li teyé bëtam ak peyam moy na dem takki soxna su manut mu nam mu nañu wax su amut lum ci def wala fum ko def kon koku manut mu ne kon nay wor mu ne bo manul rek mu ne demal wori mu ne ndaxte wor moy wutu lolu bo woré rek dina téy sa bëtt téy sa pey kon ku manut na dem wor muttafaqun alayhi yunus sallallahu alaihi wasallam waxan ñu fenen ne fexelen ngeen tak ñi leen bëgg te ngeen yaakar ne man nañu am jobot tazawwajul wadud al walud yen ñepp dem leen tak soxna yo xamne dañ leena bëgg te ngeen yaakar ci ñom jobot kon jublu way bi moy nga am jobot way nga sangewu def ko jaamu yalla mu ne ndax te bes penci de demay poukare ak yenen yonenti ci benen riwaya dama soxla gëna bari ñu may top kon yow julit nga am nga ay soxna am nañu ay dom yargalen ci alquran wa sunna kon julidi yaatu nañu bari nañu kon yawmal qiyamah dimbalé nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu upp ay natangom ñiko top kon yonent bi ñaan na la lolu mune la jappalé ma ci lolu kon sa loxo bu joté sa gannaaw fexel jappalé ko ci lolu mbokk julit yi ñaaxate yépp nak bayé ko ci borom bi subhanahu wa ta'ala ak garantie yi bayé ko ci borom bi subhanahu wa ta'ala ak ñaaxate yu bayé ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama donte nak nemeku nañ ci société bi ay galankor yo xamne ñu ngi taxaw di la téré mbir momu il faut nga deugar soga muna dem ci mbir momu nga xamne moy téla tak soxna wala ñaarel ba ñattel ba ñentel bok na ca galankor yoya ragal responsabilité ana bok na ca galankor yi tax nit ki di du téla tak wala du ñaarel moy ragal responsabilité ragal responsabilité pour lu koy suxat be mu deuguer da woluul yalla ci bopam te woluul bopam kon motax ragal bobu dina dem be téré ko lu bare bari ñaarel ba bi nga xamne day galankor ci téla tak mba yok moy chômage chômage bu yaatu te raglu ak dundu bu cher te nakari li nak mom ali responsabilité état la mo wara taxaw xol naka lay aléser lolou lan moko indi nak moy plan bu baxul bo xamné dañ ko teural plan bu baxul ak lan moko indi moy jël politique def ko métier wala def ko woutukayu khalis lolou day yok chômage day indi ay problème kon yoy yi dina tax nit ñi di daw wuti soxna ba ñaarel ñattel ba moy gaday gaday ci goor yek jigen ni mo xam gaday ci bir rew mi la wala gaday jëm bitim rew gaday bobu day taxit tak soxna dal di yix wala muy jafé ndaxte goor yi gaday liñu japp ci sen bop moy dañuy fexé dajalé alal dañu yek né amna luñu am té lok lek mu laaj ay année
elle nga dem 10 ans elle nga dem 20 ans fekk be legui dajale yogo luy tax yaw nga japp ne man nga dara mo xam nak ci biir rew mi nga joge yaangi joge ci Allah ba ñew Dakar wala yaangi joge fenen dem extérieur yaw li ngay japp rek moy fokk ma dajale gis nga dajale bobu dina la yexalal lu bari lu bari lu jëm ci walu wutuk soxna motax ñu yiixa tak soxna wala ñu yiixa doli amma budé jigen ñi nak jafé jafé gaday gi moy bu xésé genn gaday famu dem nefa day am liberté totale fi mu né liberté totale fu ko neex mu dem du taggu ken lu ko neex mu def lu ko neex mu sol ku ko neex mu andal liberté totale bobu day tax du gawa bëgg duggu ci neegu sey bu démé ba bëgg ko xélaatit famu joggé famu dem gaday ñamu fekk fofu duñ ko tak parce que la hajata lahum fiha duñ ko tak wala bok ci lu neew lañ ci tak momitam nak famu tok famu joggé won ñew fa xép na ñoñu légui pour ñu tak ko nga gis ko xamné day dund 40 ans 50 ans ci jigen bo xamné mosul deug al khair set luko anam yi moy don lukoy sabab motaxo magña dawu ñu nangu jigen buy genn di dem la parce que ñom dañu don japp rek anamu boone dem na mu ne la yaqujina kan mo koy sam kan mo koy ar kan mo koy tete kan mo koy waxal ñan lay andal ndax ñi mu fekk soxla nañu ko mom xép na ñamu bayyi koku majeur problème bo xamne mom lañuy daldi am legi motax goor yi tok duñu tak jigen yi tam tok duñu len tak ñentel ba o roy ku dul sa nawle ñu dem jeli yenen culture yu bokul ak ñun lañu xamone ci suñu aada ak suñu diine yenen culture yo xamne gannaaw ba aduna jaxaso liñuy deg ak liñuy gis ak namuy mel ak culture yoyu lañu dem jeli ne dañ koy appliquer té wouté na ak suñu aada wouté na ak suñu sharia fofu culture yoyu ñew nak dañ lay xup di la ragallo di la téré téla tak soxna yow jigen bi téla sey lool da bok ci sen programme def dañ lay téré di la tital di la xup nan la bu ko téla def bu ci jëm naka nonu dañ lay xup ne bul tak ñaar ak ñett dedet yemal ci sa ben bi ñu duggal ci yuuru jigen bi bul nangu mukk wujje yaw na nga yaw dong kot cundum lolu buñ ci yeme mais jigen yi nga xamne dess nañu nak ila mata mais lolu culture bu joge fenen mo ñu gëm la lolu legi gëm nañu ko be paré nak gis nañu résultat bi ñu am ay problème ñu lay ragal dila xup ci am dom legi ko am ben ñaar ñatt rek bo démé jëppi nañ la ben ñaar ñatt rek jëppi nañ la ñent rek césarienne boko ñaaré lélé nga dé problème ci ko problème kon nit ki préféré kon man préféré na kon tok baña am dom budé ku djub la mu né préféré na baña sey parce que da am ay problème wujé da am problème ombu da am problème am dom da am problème gannaaw man na ma dundu kon bay rek ma djéma tok mais yegul né lolu danger la ci bopam waye danger la ci société bi nga xamné ci lay daldi dundu juromel bi ci galankor yi moy ñaawtef da wessaro yomb yemul ci yomb waye dañu koy garantie dañuy sam ñaawtef bobu pour mu am ñaawtef dañ koy sam pour mu am kon ci lolu la koy sam ngir yoy yeb muna am nga gis nak li yonentou bi sallalahu alayhi wasallam waxon bari moy jigen yu futeku yoy jeng di jengalate fo genn rek gis ko jigen bu futeku jeng jengalate wala jigen bu sol yere bulay wonne ni la mel ni la yem cieur bu ne rek amna moddu bu la koy won
ak doxine ak dallo yo xamne bu ko solé subhanallah bu yegato rek leppay yingu motax yunus sallallahu alaihi wasallam waxon nako kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun wala ruusihinnaka asnimatil bukhtil maila la yadkhulna al jannata wala yajidna rihaha wa inna rihaha la tujadu bi masirati kadha wa kadha sadaqa an nabiyyu bil mushahada yunus sallallahu alaihi wasallam waxna deug parce que tek nañ ci beut jigen ñu bari yérété raflé yuy jeng di jengalaté ñu rab seeni bop yi be melni jagañu gëlem mune ñi day duñu duggu al janna duñu am xétuk al janna té xétuk al janna buñ ko ubbé bu dawé rek dina dem distance bo xamné juroomi téméri at bo doon dox rek xét gu neex gi dina fa ag mais mune ñi mel ni xét ga sax duñ ko mos yonent bi waxna deug parce que tek nañ ci bëtt li bok na ci li tax sey légui yombatul bolé ko nak ak lepp lu yombal ñaawteef ay appartement yo xamné dañ koy équiper té man nga ko jël ay heure mba nga jël ko bëss yoy yeb bokku na ci anam yi nga xamné indil nañu ay jafé jafé ko xamné ragal wa yalla xamulo diiné ñëmé wulo responsabilité li yalla sak ci yow bëss boko soxla man ko am ci ni mu gëna yombé mais da ngay daw responsable tok ne man takuma li bok na ci suñuy jafé jafé bok na ci yombal légui baña ëmb ndax té jamano même bu diiné dëgeerul wala ragal yalla dëgeerul way jom amna kersa amna ku nek day daw ëmb légui nak yombal nañu noy utiliser bé do ëmb yombal nañ bëm bo ëmbé nokoy dindé donc yi yëp ay problème la yo xamné mu ngi tax ñuy am problème ci sey yi juroom bennel bi moy location bu cher logement bu jafé bokko na ci ñu bari soxla nañ dé waye bo waxé mu né fuma koy duggal effectivement deug la fan la ko jëmé nek 50000 nek 60000 francs nek 75000 francs nek lolou ñu dag ko ci salaire ndox ñewagul courant ñewagul dépenses ñewul faju ñewul jang ñewul dara ñewagul 75000 francs ñu dag ko ci salaire benn nek cote nga xamne bo amé gan rek tok touti rek dem yonam la yaay du ñew bay du ñew nijaay du ñew rak du ñew kenn du ñew bo bëggé jël lu ëpp lolou nak ay 150000 200000 300000 lolou buñ ko daggé ci salaire luy dess dara li bokku na facteur yi nga xamne téré nañu bari ngir ñu dem takki soxna ak kër yi nga xamne dafa xat ndax té lu mu touti touti minimum ku tak soxna deng ko gaddu li deng ko jox neek bu muy fanan deng ko jox yéré yu muy sol deng ko jox kay lu muy lek aqallu shay mo gëna touti moy maskanan wa malbasan wa maakala budé nak mano fay location kay bo demé ci kër yi motax sharia Allahu akbar motax yunus sallallahu alaihi wasallam téré gannaaw gé ken bu muséti ken gannaaw fajar ken bu muséti ken gannaaw gé kër yi kër bo duggu mëno fa duggu sal baak collision yé ëtt baak lepp bo démé nga ñu génné ay matla nit ñi tëdd fa koku boko sété nakala subatel bo ñewé rangé guñ ko mais buñu démé bému xawana ñu rangé yeb duggal bo ñewé tok ci salon bi yaakaar ni ñu ngi ci jamm ne kuñ ci jamm dé abadan ne kuñ ci jamm dé borom kër bu nekk ci benn niik nga am ay goor am doom yu jigen nga yaakaar yaang ci jamm fan nga nekk ci jamm ñi ñu ngi ci balcon bi ñi ñu ngi ci veranda bi ñi ñu ngi mais ñun loolu lañuy dund réalité bobu mo nek ci Dakar légui nañu na takal bo takké foko jëmé ay problème la kon yoy yeb nit ñi xamné ay jafé jafé la motax nak légui comme wuti soxna nek lu jafé lool ah nit ñi nak dal di rek far bayyi tok nonu rek far bayyi ila an yati Allahu bi amri be yalla ñew ak ay mbiram juroom ñettel bi moy liñuy joxe da bari
mo xam ciang la mo xam besuk tak ba la mo xam besuk ciet ba la lolou bo la nga koy dajale da ngay dundu ay at di ñak fek dajale go loy takke mba loy cietale dajale go lo takke mba lo cietale li ci gëna doy war gën ci metti moy lele nga gis ku ñu may soxna mu am ben dom ñaari dom ñetti dom be legi ñu ne cietalu ñu mu bëgg gaay ne ciut taxaw di ciow naan fokk ñu mur ko may mom amul luñ koy muré jël sër tek ko ci bop nit lolu problème la lolu ban problème may nga nit soxna mu noko ko jox fu mu am fu mu xam ñu and way mura guñ ko cietala guñ ko defa guñu nangam ak te mom dajale gul lolu dajale gul lolu kon nu muy def ay jafé jafé ay problème kon yoy yeb nak deug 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 ñay maye war nañu bayyi xel ci lolu set problème bobu naka lañ koy régler fexelen débrancé wu ci sen dom yu jigen yi choono bi dafa metti waxuma fenen me ci wajur yi ci bir kër yi choono yi dafa metti kon choono yu metti yoyu nak da ngay xol lepp lo xamne man na ñak rek nga ñakal ko sunna rek lenako kon ñu bayyi xel ci anam bobu mbokk julit yi nañu delu ci sunna yunus bi sallallahu alaihi wasallam mo rek lepp dundu bu yomb dundu bu neex ci deggo ci jaamu borom bi subhanahu wa ta'ala moy lan moy mbokk yi di mayante dekkando yi di mayante andando yi di mayante mayante bobu ñuy mayante nak ñukoy yombal mu yomb ñuy dimbalante te yalla tax sunna ni la ko reglé won yonnatu bi sallallahu alayhi wasallam yemul ci wax way da def application mom yonnatu bi sallallahu alayhi wasallam jëlna doomu umar ibn al-khattab jëlna doomu abou bakr as-siddiq jëlna doomam jox ko ali jëlna ñaari doomam jox ko usman ak ñeneen ak ñeneen sahaba yeb mu nek lu yomb gis nga nit wolu nga ko wolu nga dinem yena dekk xamanté ngén xalé yi ñu ngi fi né mais bo leneen pan problème mo ci am pan jafé jafé xam nga li né kërëm mom xam na lu né sa kër mu leen dajé yombal yombal mbir mi jafé jafé yi nga xam né yoré nañ ko mu téggé ko waya toujours rek téngal def ay anam bayyi sunna kep ko bayyi sunna sonu rir ku bayyi sunna sonu rir borom subhanahu wa ta'ala leralal na lolu mune gis ngeen li ma wacce manelen na ngeen ko appliquer kep ku ko dum moyu sanni bagn ko appliquer dina am luñuy tuddé maishatan danka dundu bu jafé lay dal di dundu côté bo xol jafé na déplacement jafé na faju jafé na jang jafé na lo xelat ci aduna rek gisolu yomb location bi jafena dundu bi cherna lo xelat rek jafena lan moko waral aradna an kitabillah wa sunnati nabiy sallallahu alaihi wasallam fajazana allah bima fa'alna wa afa an kaseer parce que ñun dañu dumbo yu atep yalla li alquran wax ñu bagn ko li yonentou bi sallallahu alaihi wasallam wax ñu bagn ko borom bi subhanahu wa ta'ala tek ñu li ngir ñu tit delu wat ca mom waye nak def ñu jéggal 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 wañiko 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 woyofal ko be mu ne li mom bay rek ma def len ko ngir ñu tourner delu si li gëna metti gëna don tis nak day tax rek ñu gëna nour di dem mbokk yi nañu delu ci sunna application totale ci lepp nak ci jaamu yalla ci social ci xelaat ci lepp bo ci dello ci sunna falahta texe nga non la borom bi subhanahu wa ta'ala wax wa in tuti'uhu tahtadu mune ki de mom bu ngeen ko topé appliquer limuy wax diko def ngeen nangu ndigalam bayyi terem mune jaar ngeen ca yoon wa kon leppay yomb leppay yaatu leppay lepp lu jafé won day walbati ku nek yomb kon bu jafé ñun la nañu gor gorlu yombal istaghfirullah tabaarak wa ta'ala wa sallu ala habibi muhammadin sallallahu alaihi wasallam allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa
wal afaf wal ghina ya rahmanu ya rahimu ya zal jalali wal ikram.